Bamba fépp, Bamba partout, Bamba merci. Bamba fépp. Xaadim neena ya salaam. Samba neena ya salaam. Xaadim neena ya salaam. Bamba neena ya salaam. Xaadim neena ya salaam. Ya salaam. Xaadim neena ya salaam. Bamba neena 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 ya salaam. Xaadim neena ya salaam. Xaadim neena ya salaam. Bamba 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 neena ya salaam. Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul salaamaaleykum góor gi dana doon laaj tey ci bisu marché bi tey loo ci xam. bisu marché bi tey xanaa di ci bég rek ndax nun di amul lu sëriñ bi kon nag bu ñu ko taxawalee bis bu mel nii amuñ ci lul sant yàlla ci julli Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di kontaan rek ci bis bi ndax bis bi de bis bu rëy la ci nun ndax Seexul Xadiim mooy ki nga xam ne amuñu lu dul moom mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg kon nag bu ñu ko taxawalee bis bu mel nii dañ ciy bég rek. Serigne Touba Thierno toog na Serigne Touba Thierno nag fu mu toog sant rek moo ci am solo ànd ak rakkam ñoom maam Thierno si ñoom seen jiili ñëpp gis ko si maaj bi wàcc ñu kenn kon loolu nga wax ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni foofu la ñuy tàmbalee nit ku la defalee lu baax da nga koy delloo nit ku santul
wala man yamaskuru naas la yaskurullah ku santul yàlla doo sant nit kon sëñ Modou Kara ñu ngi koy sant bu baax dem ba ci sëriñ bi mu jël limousine bi ak xasida sëriñ Touba yi war maa lekk sëriñ Touba waa ji suñu wër ko maanaam ñëpp wër ko di jàng sëriñ di jàng xasida di sant sëriñ Touba kon ñun xam na ne sëriñ Touba tey la ñu wax rek sant na yàlla ba yàlla sant ko waaye tey sant nañ ko ba sëriñ Touba bi santaat ñu kon tàmbali nañ ci bisimilah rahmaani rahim ba yegg si fii te ndox amul dañoo war a santaat Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye maa ngi bëgg a xamal ne jaami ne kenn du Cheikh Ibra Fall. noo ngi siyaar baax ki nga xam ne moo fi Serigne Touba ci jotaay bi ak leerug suñu abdulaat gii toog ku ne xam na ni bi borom baax di dox ñuy wax jërëjëfe Serigne Touba Mbàkke rusuleen a dox fii ci Ndakaaru li tax rusuleen fee dox mooy le 1er novembre bi 1902 ci la Serigne Touba jóge woon Gabon jëm si Sénégal 11 novembre mu arrivé fii ci pooru Ndakaaru dégg nga Serigne Moussa Ka wax na ne mu daal di tànn ville de Mission fa saasa quartier ya fat bagage ya lambi saasa Seex Bamba dugg na bisub àllarba yendul limbel wëri alak na barba géej ga di bëx-bëxi di fuur di duusu jinne ya jébbuloon di ser di buusu doj ya ak garab ya naa ko noo lay seere yowmal xiyaamati ma al bu xóori njool màkka ràng ko médaille yi baatin yi du tekkee kooti la daa burum kun gaa yi badar ya dar ko muy bandaanu leeram nga joleel na ba sar Ndakaaru Mbàkke kon le 1er novembre bu jotee ñu ne 2014 lu xew taalibe Serigne Touba yëpp aw fii ci avenue bi ñëw jeexale ko fii ci pàkk bi nga xam ne mën naa ni bu nuy wax mën na noo wax ci kàddu alaaji mbàkk yu fay mi nga xam ne moom lañ teg barab bi ci loxoom mën na noo wax ci kàddu mbooleem télévision yi fi ne rawatina Touba TV directeur bi toog nii sëñ mbàkk yu teg ko ci sunu kanam muy alaaji Cheikh Balla Samb di jàmbaari Serigne Touba waaye Mbàkke keroog bi sëñ Touba wàccee fii ci port bi li tax sëñ Ahmadou Kara Mbacké Noreyni buy wax du gis ku dul Serigne Touba mooy benn ndam rek a mës a am kenn ku gañe ñëpp kenn la muy Serigne Touba keroog bi mu wàccee fii Touba bi dañoo bind wax ne le 11 novembre 1902 Ahmadou Bamba revient au Sénégal honoré de gloire contrairement à ce que croyait le colonisateur. Le prestige d'Ahmadou Bamba a considérablement grandi, aussi la période la plus difficile, la plus critique et la plus dangereuse de la vie du marabout va-t-elle commencer un projet sinistré visant à le faire passer les armes et mise au point. ñoom tubaab bi ci boppam négrier daa mujj bind wax ne di tagg sëñ Touba ñoom tubaab bi wax ne de par sa noirceur d'ébène quelqu'un qu'on n'a jamais vu dans notre vie. Ce qui est noir dans ses yeux est complètement noir. Ce qui est blanc est complètement. De sa taille qui est très petite, de son corps qui est luisant, un homme qui nous a émerveillés durant toute notre existence. On n'a jamais vu quelqu'un de pareil Cheikh Ahmad Bamba signé négrier. Mbàkke gàcceel ngeen tubaab bi yóbbu woon Sëñ Tuubaa tey gàcceel ngeen le Mouté gouverneur président gàcceel ngeen commissaire des colonels chef du service administratif à l'époque gàcceel ngeen Boyard lieutenant colonel supérieur des troupes gàcceel ngeen Boyard lieutenant supérieur des troupes le Mouté ak ñi nga xamante ne Karsan Jules ñooñu nga xamante ne ñoo jëloon Sëñ Tuubaa yóbbu ko kon dëjjiñ ja fay na mbaal ja jéem tële ca gàcc dee ca kenn du Sëriñ turu Alaaji Mbàkke yu fay représentant la xalif général des Mourides ci Ndakaaru ak li ko wër ma ànd ak délégation boo xamante ni dañoo ñëw teeru la mën naa koo soppi sax dañuy ñëw dëkkoog yow ndax lu tax yow fii nga dëkk ndax yaa ngi dëkk kër Serigne Touba te Serigne bi moom moo namee këram maa ngi ànd ak Serigne Mbaye Ndiaye Sanoussi ànd ak Serigne Cheikh Balla Samb ak Abdou Khadir Fall ñu teew fi ak Serigne Sylla Baye Fall jëwriñ boo gëstoo gisoo ko xam nga ni jumaa ji war naa sol mbubb ndax Cheikh Sidi Muxtaar bi mu fi mujjee la wax ni kat mbubbam jot na kon moo tax mu dem boori bitim réew ngir lijjanti ñoo xamante ni buñ ñëwee daañu ko solal mbubb ma mu yeyoo kon tey jii di 1er novembre di bis boo xamante ni ñi nu bokkalul diine sax ñoom ñoo nga cay feete tey ñaanal seeni néew rawatina ñun ñi nga xamante ni ñoo bokk diine kon mbedd mi nga xamante ni 84 lañ ko tudde Cheikh Ahmadou Bamba kon buñ demee ba 2014 Sëñ Touba firndeel ni moom mbedd mi ndax ku moom mbedd mi moom ëtt bi moom mbedd mi moom dëkk bi moom réew mi moom addina moom àllaaxira moo waral mu ni malaka nii dunya wa uxra samadu maa inda wal ixtaaru wal muhammadu kon buñ demee ba jël nag mbedd mi tudde ko mbedd mi nag daal di nekk nag un exemple pour mbedd yi nga xamante ni ndeysaan am nañu yeneen i tur te àggaguñu fii kon bu nuuru daara yi ni dajaloo di ay gone topp ci ki nga xamante ni yàlla dogal na yàllaa ko nommé Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni yàlla na gudd fan su guddeew fan
yàlla na wér su ndax kii raam di la boot bu doxee da lay tingoom te Sëñ Tuubaa moo ni woon yaa ayyuha sibyaanu la tastaqilu anil huda wa bil ulum yéen ndaw ñi maa leen woo waaye woo gi ma leen woo mooy na ngeen ma wuy si te góorgóorlu ci xam-xam góorgóorlu ci jub loolu nag moo tax Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nelawatul amatul lu mu bëgg amatul dara ngir ndaw ñi amu ci kenn ku muy daw ku ci doon rey nit sax dana attana dëkk ak yow ba nga jub ku ci def naka sadul noona mu attana dëkk ak yow ba nga jub kon moom loolu mooy mission boo xamante ni defal na ko Cheikhul Khadim bu yàlla dogalee nag kon tey jii ñu ni nag nan def marche yoon wii ñu dox doxinu sant la ndax ñun murit du ñu ñaxtu ñun dañuy sant ndax lu waral loolu Cheikhul Khadim daa wax ni sunu borom dafa dajale nit dajale jinne dajale malaaka ku dund ku dee ñëpp yeewoondoo ci benn saa ñu leen sant leen Serigne Touba loolu mooy lan ana jamil muslimina wal muslimaati lahyaayi minhum wala mu waati baynal insi wal jinni wal malaayikatu xat radoo ani riddan kon buñ demee ba yàlla dogal tey ndakaaru sëriñ bi dëkk yëpp dina leen tudd dem na Ndar dikk na ndakaaru dem Conakry dem na Grand Bassam dem na Lodj juróom-ñaari ati maa yomba tegul cin tegaluñ ko cin tibbul tëddul yeew nañ ko fetal sànni nañ ko ci puur waaye lenn rek lay fàttaliku ñetti guddi ndakaaru ndax kon muriduuna wal muridaat bàyyi nañu xel ndakaaru kon ñetti guddi ndakaaru Cheikh Mountakha moo ma ni woon suuf si day dafa bég tey ba wax ma ne naa wax ni naqar wu mu amoon bi ku tedd ki ñëwee ñetti guddi ndakaaru nee na naqar woowu kat am na mbig mu ni toll bi jumaa ji tegee ci kawam jumaa ji nag fan la ubbi ci awoon si Amadou Bamba kon danoo dem nag ndekee ba 1984 ñu tudde ko sëriñ bi ñu dem ba 2014 nag sëriñ bi nag moom mbedd mi won mbedd yi ni leen mii mbedd bokkut ak yenn mbedd yi ndax kiñ ko tudde bokkul ak ñoom ndax Cheikhul Khadim daa wax ni su dee ciw tagg na gaa yi fab seen i daa naan soccoo seen i xalima ndax seen i sëriñ ci tagg maa leen raw ñu ne ko bindal mu ni ralliltu anil baaxi wa an xayri xalqi wa fi maddihi jaawastu kaxban wa asana kon ka asan bun saabit ak kaxab maa leen raw ci tagg kon koo kee nag tey jii yàlla moo dogal ñetti guddi ndakaaru ma di ko fàttaliku ba naan isa sakatu salikal mabita wa salikal amira wa sabota taar ilal jiyaari bi larmaay nafsi wala kin zaba anil maay ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul sant boo xamante ne bi am na fu mu tàmbalee waaye du am fu mu yem te it war ji mu ñu war na ñeneen ñu dul ñun ak képp ku mu mën a doon suñu kàddu nag du mën a bari dañuy def rek lu dul sant waa daayira Nooru Daarayni cant goo xamante ne bii dañ koy cant ci turu njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñu fi tase ñëpp dëgg la am na ñeneen ñu ci waroon a jox kàddu waaye dañoo tënk seenu kàddu yeew ko ci suñu kàddu nag mënut a génn lu dul ak cant suñu fi teewee nag dañu fee teew ci ndigalu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moom mi nga xamante ni bii marche bi dañ ko dara jaale njabootam gi yëpp teew ci kenn desul ngir fësal suñu cofeel ak suñu moomeel ak suñu takkuwaat suñu laxasaay ngir fas yéene liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul kon loolu bu ko yàlla jaaralee ci daayira Nooru Daarayni ñun duñu def lu dul amal leen ak cant di leen ñaanal lii ñu sumb yàlla may leen ci ndam at mu jot muy gën di yokk di gën a jëm ca kanam lenn rek laay sànni message ginnaaw bu ñu ñaanalee Serigne Sidi Makhtar yàlla defal ko gudd fan ak wér ak Serigne Mountakha ak njaboot ji ñëpp di leen ñaanal yàlla kàttanal leen dooleel leen ak Serigne Bass Abdou Khader mi nga xamante ni bii moom la ñu dénk liggéey bi ci wàccaayu màggal gi mouvement Bamba Fépp mouvement international Bamba Fépp dafa am programme bu mu jël ci màggal gi benn projet tuddee ko fagaru ci set ndax ku ne xam na ni àdduna bi yëpp ñi ngi coow mbirum ay tawat yuy am ci àdduna bi te it màggal gi ay doomu aadama di jóge fu ne ci àdduna bi ba barab yi nga xamante ni bi sax feebar ba dafaa nekk kon ñun dama bëgg ñu gën a fagaruwaat projet boobu nag dañ ko tuddee fagaru ci set bëgg képp kuy ñëw màggal si lu mu gën a yokk ci ak sellam ci wàllu set ci barab ya ñuy toggee ci mbedd yeeg ci nuyu kilifa yi ak yu bëree bëri lépp loo xamante ne bii daal ñu ngi ñëw di ko jëmale ci màggal gi na ñëpp ànd ak set donte sax borom dëkk bi aaral na boppam dëkk bi waaye nag ci wàllu zaahir fagaru moom yaakaar naa dafa doon loo xamante ne bii lu am solo la te maa ngi ciy soññ murit yëpp te it ñu wàññi ci xërte gi ngir
maanaam bañ a maanaam ngir ñu fexe daal bàyyi xel bu baax a baax ci wàllug cet gi dinañ ko gën a yaatal nag ba ñëpp gën cee mën a jot waaye comme occasion la marche bi ñuy waajal màggal Touba gi yaakaar naa ne loolu dafay am solo nit ñi yaatal ko ci ngir ñëpp mën a waajal bu baax ñu fekkee màggal gi jàmm ak salaam te ni ñëpp ñëwee ci jàmm ñëpp ñibbee noonu ci jàmm te ñu gën a yeesalaat suñuy laxasaay ñun ñi ñuy tuddee ay murit te ñun ndaw ñi tamit fas yéene nañ ko topp ci ginnaaw si Ahmadou Kara li nga xamante ni bii noonu la bëggee liggéey Serigne Touba ñu fas yéene ko jaar ci yoon woowu te it ñu ciy dund ak ñu ciy dee lépp ñu fas yéene cee nekk te it noonu la ñëpp war a takkaat seen laxasaay ngir ñu fas yéene liggéey Serigne Touba kon waa daayira bi sant nañ leen gërëm nañ leen di leen ñaanal yàlla dafa leen ndam zaahir wa baatin jërëjëf Serigne Touba. Sëriñ Tuubaa saan na fin bi laa dara leen njëriñ lu ànd toog lor kenn du ko gis dilaas leneen sëñ Modou Mbaye Samb wax na ko léegi ci sëñ Modou Kara taab sëñ Ousmane Mbacké noo rëy nii sëñ Ousmane dafa mas a jëkki ba yàgg mu xëy sol njaxas soli bot gàccob sarbit bu toll nii watum nel daal di yëkkati ñaari loxoom daal ne tey di dis naa gan ñun ko lu tax mu ni cër bi ma am ci sëñ Bamba agsi na bi ma am ci Seex Ibra Fall agsi na bi ma am ci Cerno agsi na ñetti at yooyu rek la lëmbaaje réew mi ñu waaye ko borom Daaru Muxti mu dem àjjana bàyyi fi sëñ Modou Kara soxna si ko meññ soxna Penda Jaay Jóob moo ko jox Seex Ibra Seex Ibra ni du ma yor ci addi yi yor ak ruu sëñ Bambay dund ba mu demee jébbal ko maam sëñ Bamba mun ko demal téyel ma ko mu téye ko ba maam Cerno yeesal si këru njaareem ji dok ay kees gu ne mu def ca wanag ak mbaar akum néeg ca ngoon sëñ Bamba di ko yiwi woo Seex Ibra ni ko indil ma Mariama moo ni soxna Mariama mu dénk ko maam Cerno ni ko na nga ko dëkkoo te yërëm ko sëñ Ousmane nee na sama day jaar na ci Seex Ibra jaar ci sëñ Bamba doog ak si ci Cerno boo gisee ñii di Baay Faal sekkere ba foofa la déparé bu leen neexee ñuy Daaru bu leen neexee ñuy Touba bu leen neexee ñuy kër Seex Ibra lam saf nag ko macca ko xam jullit bu dox mooy murit bu dox mooy Baay Faal du sant du ndey du baay du kër jikko la aw melo la ak bëgg la ak moytu la ak dox la murit bu doxee dëgg Baay Faal la jullit bu dox dëgg murit la nuyu lu sëñ bi maa ngi nuyu kii nga xam ni judd ci ndax téléphone bi nga ko yëkkatee woo ma yëg naa ko ndax doo woo ñëpp xam nu ma mel ci sa baay mel ko ci ni sëñ Ousmane mel ci noonu ci maam Cerno loo tax nga woo ma téléphone maa ngi tuub tey jéggulu di ñaan suñu borom seen baay yal na gudd fan man nag saf na ma xam nga lu tax ab murit la moom man ab sëriñ sa fuma sëñ Bamba bi muy ñëw sama maam sëriñ la maa ngi ne sëñ Bamba ñaar fukki at ak benn ci saayir fees sëñ ci la tafsir nuyu sëñ bi ni ko noonu mun ko tafsir mun ko duutul mun ko Babacar sëñ Tuubaa ni ko ci loo nekkan ba mel nii mun ko àll wa jàng àll ba dem tool àlla ko ba julli jaju ba jàng béy julli mun ko yàlla gërëm na Rasulaay gërëm na la waaye andi naa fi sama yëf yi bopp jépp loo koy tax a mus sa ku ma liggéeyal aw bi hubbin baa nga sopp ma aw hadiyat baa nga jox ma sa yëf daxalal jannati bi xayri hisaab sëñ Bamba julleeg war la fi fekk saka natt murum ko laaj Màkka waaye bi mu ne jàpp li war ñëpp te kenn mënu ko lan yàlla naa la ko defal pe ñëpp ñeel ma ku ko mosati ma mosal ko ko teggi sëñ Bamba doo kéeloo ñoo jug am yéene am mbébét am bëgg liggéeyal sëriñ bi ci anam woo xamee ne sëriñ bi rek la ñuy kennal ci niñ koy mën a leeree nuuru daara ni la ko sos dadi mboolem daayira yi nga xam ne sekk nañ avenue Cheikh Ahmadou Bamba moo xam Colobane la moo xam Castor la moo xam HLM usine benn tali waagu ñaay bopp Nimzak amul fenn foo xam ne bàyyi nañ ko Cité Port dem nañ ba dugg biir jëppal ndax yéene giñ ci am mooy bana bàyyi benn murit moo xam daayira la moo xam magu murit yi waaye képp koo xam ne Sëriñ Tuubaa lay noyee ñu seetsi la ñëw ba say tànk sukk say óom wax la sunu mbébét ak sunu bëgg te di lenn mooy boole mbooloo mi
ànd liggéeyal Serigne Touba ci avenue bii nga xam ne dañ ko déppee tuddee la ko ba nu amee mbébét boobu dafa di liggéey loo xam ne du lu ndaw moo waral ñu sol sunu dàll ndax dañu wax nenu képp koo xam ne bëgg na tabax loo xam ne du daanu da koy wéer fu dëgër moo waral ñu dem seeti Serigne Sidil Mokhtar mi nga xam ne moo fi Serigne Touba dégg ko mbir mi wax ko mu teewlu as diir la mu njëkk wax mooy rafetlu gi nga xam ne rafetlu na ko daayira yi daje gi nga xam ne daje nañ ko te booloo ko ndéem loolu mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi rafetlu moo waral mosuñu si teggi suñu tànk ba ci démb ba ci bërki démb bépp daara boo xam ne war nañ la seeti dem nañ ba ci yéen waaye yéene gi nag yamul foofu yéene gi mooy fexe ba bépp daara boo xam ne nekk na biir Ndakaaru ñu fexe fédéré leen ndax ñun ñëpp Sëñ Tuubaa rek la ñuy liggéey ak fu waay mën a jox Sëñ Tuubaa la gëm Sëñ Tuubaa la gis ci kooku ba tax mu gox ci moom kon gëm nañ ne buñ kennalee Sëñ Tuubaa mën nañ àndandoo liggéeyal sëriñ bi ci anam woo xamee ne sëriñ bi lu muy rafetlu la ndax wax na ko ci làmmiñu boppam ba mu ci jógee mu ne fexe leen bis ba na ngeen ko def bisu alxuraan bisu xasida loolu nag da di ndigal ci ñun la mu rafetlu mooy mbooloo mi waaye ndigal li mooy bisu alxuraan bisu xasida moo waral bugguñu si tegg suñu tànk la ñuy jiitoo sax mooy di tuubal ñi nga xam ne ñoo war a amal bisu xasida bi ci dagg gi nga xam ne dagg nañ leen ko mu waroon tàmbali depuis 11h te daanaka 1h jot na loolu jéggalu nañ leen ko waaye it di jéggalu Mbàkke toogaay wi yàggaay wi ak naaj tàngaay beeg yëpp ñu ngi leen koy tuubal di wax ne seeni ndongo seeni jàmm ñoo am yéene rek ak bëgg yéene la rek ak bëgg bopp ngir mën ko def ci bis bi ba ñu waree nettoyer amul ku ci dallu du guddi du bëccëg du dara loo xam ne bàyyi nañ ko ci rek bëgg avenue bi taaru ci rek bëgg avenue bi mel ni nga xam ne noonu la war a mel di gërëmit waa Masaalikul Jinaan ci njiitalu sëñ Abdou Khadr nga xam ne bañ fi ñëwee lépp la ñu yaatal lépp amul fenn foo xam ne xatal nanu fa dañ fiy ñëw di réunion dañ fiy ñëw lu nu soxla dañ koy woo téléphone wax ko ci saa si la koy lijjanti ak leen mbaasaale waa diwaan gi yëpp ñu jël ngërëm li teg ko si sëñ Abdou Khadr kon nag buñ jugee ci loolu dinañu gërëm it ñi nga xam ne ñoo ñu jàppale ci wàllu ministère yi ndax gouvernement bi yàble na fi ku tudd Jaafara Sëy mu teewal fi gouvernement bi amoon nañu yéene mu barkeelu ci bis bi waaye xataayu bis bi ak sëriñ bi war a dellu moo waral ñu ngi koy ñaan mu jéggal ñu ko te xam ne danañ ko yaatalaat ndax cérémonie officielle bi war na am ca kanam def kon tàllal leen nanu jëkk ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar mu yàgg fi lool ak njabootu Serigne Touba. léegi nag addiyee jaagoog ne ñëpp